xam nga cofeel dafa sorek bànneex ndax cofeel du dog te bànneex dafa dog cofeel du dog wante bànneex dana dog sama benn mbokk taalibe daf ma ni man daal te ci li ma xam fii ci Sénégal ku ko fi tane ci àll wa nekk fii moo xam ilimaan nga walla sëriñ nga walla leneen nga xam nga sëriñ ak làbbe yépp yàlla wax na ci alxuraan ni du farata nekk sëriñ du farata nekk làbbe du farata day nekk nit rekk mooy farata mu ni ma man daal yonent bi dafa digle ñaari ñu ni yiw la te nanguwuma ko dafa wax ni booy dem cabinet bul def taati neen te man bu may dem cabinet bu ma deful taati neen du neex te jàng na lu nekk yonent bi wax na ni booy tëdd ak sa soxna bul def taati neen te man bu ma tëddeeg sama soxna bu ma deful taati neen du neex ma di la ñaan nga waxal ma ko ni ko na ma jéggal yooyu ñaar ma ni ko waxal ko ko sa bopp kooku il faut que nga nekk ci niveau boo xam ni ci wàllu yar kenn rekk ci mën a toll muy yonent bi parce que dog bànneex pour dundal cofeel yonent bi rekk ko man dog bànneex pour dundal cofeel yonent bi rekk ko man ñi ci des ñépp jaral na leen dog cofeel dundal bànneex te bànneex 3 minutes rekk la jarul dund